yéen a ngi ko doon xaar yegsi na teeru waar album Coumba Gawlo bu bees bi sortie nationale le 7 décembre 2018 fukki way ak ñaar fukki feem ak ñaar teeru waar Coumba Gawlo di ci sargal sunu aada sunu cosaan ak sunu folklore national ci biir réewum Sénégal. mën ngeen am album bu bees bi le 7 décembre 2018 teeru waar album bi ñëpp doon xaar yegsi na la diva tukki ci biir Sénégal Dakar ba Kédougou jaare Tamba Kolda wutali Casamance romb Bundu tere ji Fatick ak Sine Saloum teeru waar mën ngeen ko am le 7 décembre 2018 ak bépp plateforme de téléchargement digital teeru waar ngir ngeen gën a xam aada ak cosaan gi ci waar wi ak Coumba Gawlo la diva borom baatu wurus bi mën ngeen am album bi ci Sénégal ci 221 666 67 36 Mauritanie 222 49 33 35 79 Niger 227 96 09 11 75 Côte d'Ivoire distribution chez Dreammaker téléphone 225 47 14 29 23 Mali distribution au marché Corny Dago et Centre culturel français téléphone 223 76 47 76 64 concert événement le 21 décembre au Grand Théâtre Coumba Gawlo numéro 1 depuis 30 ans.